5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ginnaaw ab discours bu Serigne Ousmane Sonko def niki tey ji mu nekk lu am solo daal koy jëmale ci la nga xam ne daal moom moo doxoon digganteem ak Adji Sarr di ci leeral ay leeral yu am solo di ci wax ne daal lépp li nga xam ne daal laaj nañ ko nag laajuñ ko leen loo xam ne daal preuve la dañ koy laaj loo xam ne daal amuñu ci bërëf moom mi nag di Serigne Ousmane Sonko di wax ne daal dem nañ sax ba koy laaj deretam pour mu joxe ko rek ngi des ci ab test waaye nag moom dafa bañ moom Serigne Ousmane Sonko di wax ne daal du joxe benn deretam parce que nag loolee nag nekkul loo xam ne force la su ko neexee da koy joxe su ko neexul du ko joxe loolu nag moo ko xam ne ci ginnaaw bi nga xam ne rek mi ngi amal ab discours niki tey ji di 4 novembre 2022 foofee ca Ndakaaru Serigne Ousmane Sonko di xam ne bokk na ci liñ ko laaj li ko gën a naqari liñ ko laaj ba xam da nga tëdd ak Adji Sarr loolu nag métti na ko lool ba tax mu ne siis bi ba mu laajal loolu parce que nag loolee nekkul loo xam ne lu jaadu la nga ma koy laaj amoo leen benn droit di ma laaj ci loolee loolu nag métti na ko lool moom mi Serigne Ousmane Sonko moom mi nag daan ne xam ne tey daal lépp loo xam ne daal daan ne xew foofee ca tribunal bu Ndakaaru voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safo gi ak nama gi jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal.